sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaawu juróom-ñeenti fan ci Shaaban muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ci terati rawatina ku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma jéggal li ma jiital ci ay bàkkaar ak li ma yeexe ak li ma nëbb ak li ma feeñal. allahuma axfir lii ma qaddamtu wa ma axartu wa ma asrartu wa ma a'lant. allahuma axfir lii ma qaddamtu wa ma axartu wa ma asrartu wa ma a'lant. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woote ak njub dina am yool bu toll ne kem ña ko ca topp te du wàññi dara ci seenub yool. ku woote ak réer dina am bàkkaar bu toll ne kem ña ko ca topp te du wàññi dara ci seen bàkkaar. xadis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man daa ila hudan kaana lahu min al ajri mislu ujuri man tabi'ah laa yanqusu dalika min ujurihim shay'a wa man daa ila dalala kaana alayhi min al ismi mislu asaami man tabi'ah laa yanqusu dalika min asaamihim shay'a rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h16 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h47 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar takkusaan 16h47 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar timis 19h11 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak benn gee 20h22 juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn di so 19h07 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñaari simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.